mbokki jàkkaarlu ci duñu seetaan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi ñaanal xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ñaanal ko mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp waaye itam di ñaanal Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mbooleem njaboot ak Cheikh Mouhamadou Moustapha gépp mbokk yi di ñaanal baax ki nga xamante ni moo di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye di xalifa Serigne Darou Assane ak mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane gépp mbokk yi bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew tey jii nag ñoo ngi ci bis bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku suñu jàmbaar ju tedd ja di Serigne Darou Assane ba mu tànnee dëkkaal yeeg borom ak léegi toll ci téeméeri at centenaire boobu nag moom la ñuy fàttaliku waale ci ndigal ak ci kilifteefu ki nga xamante ni mooy xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg lool ci ànd ak wér waaye itam mbooleem njaboot gi suñu jir limee ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Faty mi nga xam ni moo tey nekk jëwriñu liggéey bi waaye itam ki yor kàddu kër gi di Serigne Cheikh Ibra Jëmb Ndiaye waaye itam ànd ak mbooleem dawaayir yi nga xamante ni ñoo lëkkaloo ci fii ci kër Serigne Darou Assane ñu mën cee tudd daayira bi nga xamante ni moo di jamaatu Ahibaay Cheikh Assane ak mbooleem daayira yi ak mbooleem buntu kër yi nga xam ni ñooy buntu kër yi Cheikh Darou Assane yëpp ndax bés bi dafa am solo goo xam tey jii dañ koy def at mu jot waaye itam mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane gépp dañ leen ciy fàttaliku waale ñu mën koo tàmbalee ci ab taawam ba tim caatam mbooleem sër yi nga xamante ni wàcc na liggéey ci diggante bi dañ leen dëxañ ci ba sutay bii den ko fàttaliku ndax xam na ni mbooloo mooy doole moo tax nag ni ngeen gisee ni mbooloo mi kër yëpp kër yu fasanti ko yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ñëw def ay bernde waaye nag li am solo mooy ni ñu ko tàmbalee muy tax si moo bi sunnati yaquluna lil janna noonee la ñu tàmbalee liggéey bi muy jàng alquran jàng xasaayit istighfar salaatu ala nabi basmala mbooleem xeeti jaame yàlla yi ak bernde bàyyiwuñ ci dara moo tax nag seen commission communication waaye itam commission culturelle commission sociale mbooleem kër yi daañu fa dem dafa leen ay reportage dafa leen ay témoignages ci jëmm ji nga xamante ni mooy Serigne Darou Assane moo tax na ngeen gis mbooloo mi fi mu toll nii bàyyi ko fenn fu nekk ren jiitam innovation di yokkute am na ndax su ngeen xoolee suñu ginnaaw di ngeen gis ñi nga xam ni ñooy waa police waaye itam di ngeen gis ñi nga xam ni ñooy sapeur pompier di ngeen gis tam waa service d'hygiène waaye ñëpp nag ak consultation gratuite yi nga xamante ni ñu ngi koy amal tey kon nag màggal gi daal centenaire la boo xamante ni mooy centenaire Serigne Darou Assane moo tax ci kanam tuuti lépp li nga xamante ni bii lu fi ruusa ci kër yi di ngeen ko gis waaye itam ay témoignages ak baas yi ak ay reportages yi nga xamante ni day jëm ci dundu ak jaar-jaari Serigne Darou Assane ngeen koy ànd ak commission communication bi nga xamante ni ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi rawatina nag ñi nga xamante ni ñooy waa Darou Ndiaye TV di saytu liggéey bi ànd ko commission bi yëpp. tey di màggalu Serigne Darou Assane Ndiaye gi muy tombeeg le 20 janvier ñu koy def fii ci Darou Ndiaye tey nag ñoo ngi dox ba agsi si base bi nga xam ne si ne moom la ñuy commencé liggéey ci wàllum jàng alxuraan ak xasida ak astaghfirullah ñu fas yéene si ànd ak ku mel ne njiital commission bi nga xam ne si mooy commission culture di Serigne Cheikh Maraxib ñu fas yéene àndam ci ay cadres yoo xam ne dañu ko indi pour leeral ko ci wàllum taxawaay bi nga xam ne si ne tey taxaw na ko ci wàllum culture bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen nuyu baax ñu mel ne tey ñu ngi ñëw ci fàttaliku Serigne Darou Assane ngir fàttaliku boobu nag ñu jiital ci njàngum alquran ak njàngum xasida mu mel ne bi ñu xëyee suba ñu ngi ci ndax xam ne loolu mooy ak bëggam te mooy bëggu Cheikhna Ahmadul Khadim kenn ku ne xam ne Serigne Darou Assane boo koy bayal tool bi nga xam ne moom nga koy bayal mu nekk mbégteem lool mooy alquranul karim waaye di xasaay di Cheikhna Ahmadul Khadim moo tax bi ñu xëyee ñu daal di commencé njàng mi ci mboolem këri Serigne Darou Assane yëpp waaye rawatina fii ci baas bi nga xam ne mooy baas bu mag bi mu mel ne li mu xasida yi ne commencé naa ñëw fii ñu toll rek di wax ak yéen gën gaa néew ñaari junni kaamil yi li ko manqué lu néew la te jàpp nañ ne balaa ñoo àgg ci ñaanu sëñ bi danañ egg ci ñaari junni kaamil yi wala dana tegal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon daal lii moo nekkoon ngir commencement liggéey bi ngir xasida ak alquran la xam nañ ne mooy toolu Serigne Darou Assane moo tax ñu fas yéene bi ñu xëyee ñu fas yéene ko cee bàyyal mbay moomu di soññ mbooloo yëpp rek ak fu nit mën a nekk rek mu xam ne bi Serigne Darou Assane mooy bisu alquran mooy bisu xasida kon yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq te yàgg Serigne Abdou Khadr barke Cheikhna Ahmadul Khadim jërë ngeen jëf. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin saydina Muhammad ibn Abdullah
wa ala alihi tahirina tayyibin wa sahbihi al-urrihi al-mayalin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mboolem ñoo xamante ñëw ngeen ci màggal gi rek di wax ne lii mooy exposé bi nga xamante ne bii ne moom lañ def ci Serigne Darou Hassane ak dundam ak nekkam ci Serigne Touba ak jaayanteem nga xam ne yàlla dimbale woon na ko bokk na ci juróom wala juróom benn yi njëkk a ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba ba ka mbir ma dikkalee ñu ne ko fas jàng bi ma tuumaru moom dafa daal di bokk ci ñi nga xam ne njëkk na noo ñëw mu ñëw jaayante xamal ko ne ko day man damaa ñëw ci yow waaye nag ñëw gi ma ñëw ci yow soxlaw ma leen lu ngërëmal yàlla ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya lasi yu'lil maqamati dikk naa ci yow di gan goo xam ne li ma soxla tey jii nga jox ma ko berneele ma ko mooy ngërëmal yàlla rek laa soxla moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko faalam bi annaka raadi anka mutalibun an jaaka al fawsu min mawlaaka wal mikan na nga xam ne day dikk yow jox naa la nag na nga xam ne li ma la jox tey mooy lan mooy bul denc la ma la xamee woon mooy ngërëmal yàlla tey na nga xam ne gërëm naa la nag ba du daje yow ëllëg ay bon bon ak ay gàkk-gàkk ak ay musiba kon képp koo xamante yàlla dogal na nga ñëw ci màggal gii ñu koy defalal Serigne Darou Hassane wala nga déglu ko wala nga xool image bi yàlla na la suñu borom bi jéggal àdduna ak alaxira dafa la tawfeex ak taysiir. ba tey si màggal gi ci wàllum base commission culture bi nga xam ne si mooy lañ def sponsor bi ñu tase see commune Serigne Fallou Ndiaye mu bokk ci waa kër Serigne Mbacké Madina di borom xam-xam bu ràññ ko lool ci wàllu yoon wi kon xam naa danañ koy taalu micro bi rek mu indi ay leeral ak gis-gisam ci wàllum ci màggal gi bisimilah Serigne Fallou. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare mu mel ni fii ñu teew tey di kër Serigne Darou Hassane di génn kër ci yoonu murid wi waaye di génn kër ci Daarul Xuduus tey ñuy fàttali ku Serigne Darou Hassane lii war a bàyyi xel ñëpp ci kërug Serigne Darou Hassane gi mooy ànd gi nga xam ne moom la ñu ànd ak bennoo gi nga xam ne moom la ñu bennoo ngir xam nañ ne yoonu murit kër goo ci dem li ci ëpp màggal ya bari na lool waaye ci biir kër Serigne Darou Hassane dañoo gis ne lépp ñoom benn rek lañ ko def képp ku daan jàpp ak màggalit bàyyi nga ko ngir muy genn di màggalu Serigne Darou Hassane waaye Serigne Darou nag moom day kenn koo xam ne la ci Serigne Touba waxan rek dafa doy sëkk ci misaal kenn mënatut a wax lu kawe loola te mooy képp ku ñëw ci man ñi ci ëpp day seen ndab bañ ko ëndee dafa tax ma raxas ko ba mu set duwel leen waaye Darou Hassane nag dama dolli ca ndabam kon loola day doy sëkk ci kàddu Serigne Touba googu ne kenn mënatut a wax lu kawe loolu ci sëñ Darou sëñ Darou nag ab jullit la woon ab jaamub yàlla la woon ku bëggan Serigne Touba te déggal ko la te toppan ko bu baax a baax ba tax na bis bi nga xam ne moom lañ koy defal nii rek la war a mën a mel ndax ab jullit boo xam ne nungu na ak jullitam taalibe boo xam ne nungu na ak taalibeem ci kanam Serigne Touba ku koy seet ak foo koy mën a seete mën nga koo seete ci kër ci sëñ Darou Hassane mii ndax bëggutan lenn xoolutan lenn gisutan lenn lu dul Serigne Touba rek kon yal nañu ko yàlla feel te taas nu ci barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatullah